asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyu mbooloo mi teew ci jataay bi yëpp te mel na ni rekk dajale mu fi muy jëfi suñu borom joo xam ne nangu nañu ko gëm nañu ko ndax noo ko wax ñu liggéey ci lislaam mel ni mbir moomu fi dajale nag kër gi ñu wàcc ak bopp yi ñu wàcc day lenn rek ci ñun te bu ma nee ñun moo di njabootu borom Daaru Muxti gépp bu ma nee ñun mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gépp wala sax ma tàmbalee ko ci maam Maaram jëm si ci suuf ak mboolem ñi bokk ak diine islaam di ñaan yàlla sunu borom aji dawlu ji sunu borom dolli ko yërmaande ak njëggal sunu borom fulal ko ay jëfam sunu borom dajale ko la mu taamoo lépp ak la mu bëgg li ñu yaakaar ci sëriñ bi ba tax mu topp ci moom yàlla ci dajeeg lu kawe jot kaddu yi la nag dama koy sof ci kaddu yi nga xam ne moom la ma sëriñ Xaadim joxoon keroog te denc ko ne ma naa ko jot li ci turu sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ñii borom Daaru Muxti tey ci kaw suuf am na ñu ko fekke woon am na ñu ko fekke woon kon dañ koy sof ci kaddu yooyu muy kaddu yi ndigalul sëriñ Xaadim ñu jóge ci sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ñu feddliwaat ko ci kanam mbooloo mi loolu lay tekki loolu nag mooy keroog sëriñ bi dafa wax ne mboolem ñi nga xam ne dañoo teewee denc bi gunge soxna si ne leen leer ni am na ngërëmam moom ngërëmul sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ñi borom Daaru Muxti ci kaw suuf kon nag ku am ngërëmul sëriñ Basiru Anta Ñaŋ tey ci Daaru Muxti mel ni dafa am na ngërëmul borom Daaru Muxti ñun nag dañoo gëm ne bu ñu amee ngërëmul borom Daaru Muxti rek am nañu ngërëmul sëriñ Touba loolu la ñu gëm ndax kenn ku nekk ak buntu bala sëriñ Touba ubbil ci boppam nga xam ne fa ngay jaare agsi ci moom te noonu mooy borom Daaru Muxti ci loolu kon gëm nañ ne suñu amee ngërëmul borom Daaru Muxti moom la ñu war di xëye moom la ñu war di gonte di ko wut ba ban koy am buñ ko amee rek am nañ ngërëmul sëriñ Touba te yaakaar naa ne nag képp koo xam ne am nga ngërëmul sëriñ Touba wala yaakaar nga ne am nga ko rek war ngaa jàpp ne kon am nga la nga doon wut ci sa adduna ak ci sa àllaaxira kon nag nañu xam ne li ñu waxoon keroog ca barab ba wax ne sëriñ Aydara mii mën na koo seede waaye tey nag ci jotaay bi sëriñ Xaadim mii ak sëriñ Xaasim mën nañ koo seede li may wax ci soxna si mooy pas-pas ba ak dëggu ga nga xam ne moom la ñu doxante woon suñu diggante ci nekkul sëriñ bi ak ginnaaw sëriñ daam lépp te loola itam loxol sëriñ Abdou Khoudoss dëggoon ci ba yaakaar naa ne sëriñ Xaadim mii seere la ci sëriñ Aydara seere la ci ndax loola ba nga xamee ne soxna si moo ko dox fekk moo ma toog ak sëriñ Abdou Khoudoss ak timis mu ne wax ko njabootam maanaam lu yéene yi mu am ci njaboot bi te booba sëriñ Xaadim bi ak sëriñ Xaasim ña nga ca sëriñ Abdou Khoudoss booleenu ñu wéyal ndigal loolee ba yàlla defal ñu ci dañ ca bëgg loolee yàlla na ko yàlla barkeel loolu doy na sekk ak junji kon nag sëriñ Aydara ñi ngi fedd li njaal ñi ci suñu wetu bopp li nga xam ne noo ko bokk ak ñii nu fi bokkal teew ñëpp di njabootu borom Daaru Muxti ndax lu gën a jege gën a yey yeneen yi bokk ngi fi yoo xam ne ci wàllu kër ndey wala wàllu kër bàyyi waaye lu gën a jege gën a yey kon nag njabootu borom Daaru Muxti gi fi teew yëpp ni ñu la ko jaalee jaale ko sëriñ Xaadim ak soxna yi ñoom ñëpp ak njabootu sëriñ Dame Fati gépp ci njiitul sëriñ Maam Cerno bàyyiwu ci kenn noonu lañ koy jaalee bokk yëpp te di fàttaliku ne suñu borom moom du def lu defewut du def lu wërta am li nga xam ne mooy li am mooy mën naa def lu metti waaye nag du def lu wërta am te it loo xam ne kenn ñemewu ko tudd moom mu def ko loolu moo tax mu mat góor koo ne woon dinaa fi jëlee tey jii sa wëyjur wala dinaa fi jëlee tey jii sa doom wala sa nangam lu la jege yaakaar naa balaa ngaa dem des sa dégg leneen kon nag li nga xam ne kenn mënu koo wax ñu di ko dégg moom mu jëf ko looloo tax mu mat góor ci mat góor nag la mu sàkku rek moom mooy ñu defal ko la nga xam ne moom la ko te moo taxoon mu bind nu moo di ñu jaamu ko jaamu koogee nag la muy jariñ mooy bis bu mel nii bu amee ñu ka nga xam ne mooy aji dawli ji ñu gëm ne moom day def na ca kemtalaayu kattanam diirub dundam te loolu mooy yaakaar yi tey ji ak ëllëg ci ki nga xam ne mooy aji dawli ji la nga xam ne jëf na ko digganteem ak boromam suñu borom yàlla na ko dencal bu demee fekk ko fa mu ànd ko ñi mu ko war a àndal ñëpp tàmbaleen ci kilifaam nga ak ñi nga xam ne yéene nañ ko ñoom ñëpp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne su ngeen xamoon li ci dee
ku koy jooy sa bopp nga koy jooyal waaye doo ko jooyal aji dem ji ndax aji dem ji moom dafa mel ne lu ñuy séddoo te moom jël na wàllam ba noppi ndegam jël na wàllam ba noppi te yow xamoo kañ ngay jël sa wàll mën naa doon tey mën naa doon ëllëg kon bu ko jooyale kon ki dem jooyal ko sa bopp ndax lu mën a yàq xanaa bu leer faw day am ndegam day am nag te foofa kenn mënu faa ndax kenn ni nga xamee ne nii la ñu mën a def ci àdduna wax nit lu nekkul ci yow loolu mënul am àllaaxira man wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu yusar loolu rek mooy la nga xam ne moo fay am te dara mënu ko faa jëlee kon jëf yooyu mooy li nga xam ne moo gën a matal fàttaliku ci bis bu mel nii te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa tegoon ne da caa tegoon ne su ngeen amee seeni way dawlu waxoon naa ko keroog ci barab ba dañ koy fàttali di ko fàttaliwaat da ngeen leen di seereel lu baax bu ngeen xam ci ñoom ndax loolu mooy tax suñu borom malaayika yi mu yabal dañuy jël yóbbuwaat ci moom lu bokkut ak malaaka yam ko boolee loon moom aji dem ji ba muy dund loolee nag bu malaaka yi ñëwee da leen di wax xamal leen ne leen lu ngeen fa jëlee ñu ne lii ak léeg lii mu ne lu ngeen fa jëlee rek ci loolu lay jàpp moo tax mooy dee leen seedeel lu baax lépp lu ngeen xam ci ñoom kon noo ngi seedeel malaayika yooyu ne leen lu baax leen xam ci moom jëflante nañ ko moom tey ba yaakaar na ba ci fan yu mujj yi loolu jëflante ko loolu moom du lu ñuy wax ñëpp waaye yàlla boole woon nañ ko te àdduna ko dund kon nag su ma ñëwee ci turu Serigne Bassirou mën naa ko wax ndax damay fedd li lañu dama Serigne Khalid joxoon ca barab yi boole ko cër bi nga xam ne am nañ ko ci kër gi kon jaadu na ñu feddliwaat loolee xam le ne lu rafet ak lu baax la mu xam ci moom te loolee jàpp naa ne ñu baree bari loolu lañ xam ci moom ca itteem jë ak la nga xam ne mooy jàpp doomu aadama bu la gisee kenn ku ci ne am na mbokk mu baax ñu ci jotaay bi daf maa wax ne ma keroog dafa mel ne moom daa jàpp jabootu borom daaru ndaw ñi yëpp da leen a jàpp ay doomu bàjjan ma ne ko loolu mooy li nga xam ne mooy baax ci képp koo xam ne kii da ngeen am lu ngeen seq ci àdduna ndax kenn ku ci ne fexe ba ñemeeloo sa morom sa bopp loolu dafa baax te nit ki moom xam nu mu tudd ak nu mu sant taxu koo xam nit jëflante mooy tax nga xam ne loolu moo nag boo jëflante te nit mën na laa romb def nga jàppee ko muy gaynde te fekk na am xar sax moo xar sax ko gën a soxla loolu ci jëfi doomu aadama la bokk kon nag li nga xam ne moom la ñu xam ci moom seede ko ci moom te yàlla rek tax moo di ne xam nañ ne mbokk mu baax la xam nañ ne jullit la xam nañ ne taalibe la xam nañ ne ku bëgg ak jëflante yu rafet la te boole ko kersa nag te kersa doon mbir moo xam ne lu am toll ci diine la te yaakaar naa ne ku jëflante ak moom bu ne xam nga ko ci moom ci wàllu jëflante wu nekk ci li nga xam ne mooy doomu aadama di ko jëflante ak moroomum doomu aadama yàlla na ko yàlla joxal mbooleem li nga xam ne jëf la ko ci lu rafet lu baax te lépp luñ ko mën a ful mu ful ko lépp loo xam ne lii mën na ko caa dolli ngir ña nga xam ne ñoom la ko yéen ak ñëpp ko yéen suñu borom boole leen ci ñoom ñëpp barab bi di borom Daaru Muxti Serigne Touba wax ko ci lan ko ci wax Serigne Khalid dañ koy junj keroog ci barab yi loolee yàlla na ko suñu borom defal lu kaw jot ci barab yooyee barab boo xam ne borom Daaru Muxti bañ ko defee ay tool lépp lu fa ñore Serigne Touba la ko yëpp ñu di ko wax tool Matar Dia lépp luñ fa liggéey Serigne Touba lañ ko yëpp ba Serigne Touba jox ko ndigal ñu def ko ay barab bi lañ ci bay yaakaar naa ne loolu baat yooyu képp doy na yaakaar ci kenn xam ne moom lañ fay denc waxuma laa nag koo xam ne fa mu war a jaar ak la mu war a def lépp gëm nañ ne def na ko yaakaar naa ne loolu day dolli ko ak rafetal rek waaye lay rafet ak lay baax moom baax na ba noppi kon Serigne bi Serigne Aïdara ñoo ngi fedd bi suñuy njaalu Serigne bi njaalu bokk yi ñoom ñëpp ndax niñ ko waxee kon li ngeen xam ne mbir mi ñun ñëpp ko bokk laam mi ngi ko junj léegi ab yan bu fekkee ne ñëpp dañ ko yanoondoo lu mu diisoon dana woyof bu dee aw tiis nag day mel ne yanu ci xol lay nekk ndegam yanu xol la ci xol yi ànd nañ koy kon woyof ba mu waroon a wax woyof ci bopp noonu lay woyofee ci xol ci wet waaye nag lay tiis ak métti boobu mënu ko faa jëlee woyofaay moom mën na ko faa jëlee waaye nag mënu faa jëlee la nga xam ne mooy la ca biir moom suñu borom rek ko fa mën a jëlee mooy li mu ko fay jëlee mooy da lay jox xol boo xam ne da nga koy muñi xol boo xam ne da nga ko gëm ne lii moom rek moo ko man keneen mënu ko ndax keneen ku ko defoon ku dul moom dana am lu mu dégg wala lu mu gis loolee nga xam ne boo ko defalee ne nga xam ne jox nga ko ixlaas bi sell bi nga xam ne moo war sa diggante moom su boobaa wetam la war a féete nag suñu borom mu féete la ko féete ko ka nga xam ne mooy aji dem ji muy wuutu ko ci ak njabootam wuutu ko ci ay mbokkam wuutu ko ci ay dëkkandoo ak lépp loo xam ne lu yéene woon a def la te mënu ko boole ko ñu ko mën a àggalee ci pas-pas ci yéene dem na sax ba bu fekkoon ne day koo xam ne kii dafa bëggoon a dem Makka ren yóbbul ko bu fekkoon ne day koo xam ne dafa amoon alalam bi waroon a génn asaka ñu génnee ko loolu lépp ñi nga bàyyi ginnaaw nga lay mot li sa jëf yu rafet jooju nañu xam ne ki dem na waaye ñu fi bàyyi am nañu leneen lu leen war seen digganteeg moom te gis nga fi jamono toll
ak jikko yi kenn ku waxal yàlla rek ku ne xam nga ne jikko yi bu fekkoon ne dañ ci wut téeméer kenn mënatu cee am fukki jikko yu baax wala juróomi jikko yu baax yàqu gi àgg na foo xam ne fii dugg na ci biir kër yi dugg na ci diine ji dugg na ci tarixa yi dugg na ci jëmmi réew mi yëpp loolu nag pas-pas ak gëm-gëm boo xam ne bii nit ñu baax ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn ni kii ci suñu buntu di Serigne Touba yoon yu ñu xalal ñu xam ne loolu rek mooy yoon wa leneen du yoon wa gisuñu leen xooluñu leen dégguñu leen te nag bu fekkee ne yoon wi ñu jaarale ak lim nu won ak ni bëgg nu mel nii bu fekkee ne meluñu ni ëllëg moom di wàccee na nun noo cay des su boobaa nag lépp loo xam ne suñu borom teg nañu ko nanu xam ne suñu jëfi bopp la moom laa waxoon ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'aa wa anna sa'yahu sawfa yuraa loolu laa waxoon ci njëlbeen loolu mooy li nga xam ne moo lay tax kon nañu xëy di sakku ngërëmul Sëriñ Tuubaa nañu xëy di sakku ngërëmul borom Daaru Muxti nañu xëy di sakku ngërëmul ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal te rafetal suñu diggante ak ñoom ndax kenn lii nu fi dajale nun ñii nga xam ne kenn ci nun mooy ki fi bàyyi ko waaye ñun ñëpp dafa mel ne ku ne dara moo jógee ci yow loolu mooy li nga xam ne mooy andinu jullit mooy andinu ak taalibe ak bokk ak dëkkandoo sax dugg na ci biir loolu ndax dafa mel ne moom itam ci biir bokk gi la bokk ndax bu mel toon noonu tànneenu dëkkandoo wu rafet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñaan dëkkandoo ju rafet du muslu dëkkandoo ju dëng te loolu yëpp def na ko kon nag nañu xam ne bis yu mel nii lam nuy fàttali mooy nekkate nun day nii leen war a def nekkate nun day nii leen war a jàppoo nekkate nun day nii buñ ko dee def leen lu ñëw lu nekk ña ca war a taxaw ke ña ko war a jàpp ko dara du diis ndax woyofaay bi day wàcc ba ci biir xol yi te loolu mooy li nga xam ne mooy loolu war waaye nag nañu xam ne li koy gàllankoor rek bari na moom ndax li koy gàllankoor bari na diggante bu yàqu boo xam ne li ko yàq mooy diw de ba mu faatoo maa ko mujjee yëpp diw de moom faatoo kenn waxuma ko diw de moom faatoo ci nangam wala diw de jaalewuma ko wala bari na bokk bu yàqu diggante yàqu te ci am njaal dit kuñ bàyyi ko ci la yàqoo loolu dañu gën ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne dafa am loo xam ne xëy na lee du lu ñuy leblente du lu ñuy fayante waaye nag mën nañ koo jàppe noona ndax warteef la kon loolu su boobaa buñ ko xamee noonu kenn ku ci ne dana ne man de li may wuti kër sëñ daam tey jii de dafa mel ne démb la woon waaye du tey jii la ma fa yóbbu démb la woon waaye du tey jii ndax ànd moom na la leer na bu rafetee bu baaxee démb a tax waaye du tey ndax tey mën naa am yaakaar ëllëg tey mën naa nuur lu neex wala mu nuur loo xam ne li nga bëgg bii wala ëllëg mu am yaakaar loolu du ànd bi baax dëgg li koy rafetal démb lay doon tey door a ñëw fii nag yàlla baaxal nañu ba li nga xam ne moom lañ sax démb rafetoon na tey door a ñëw kon sëriñ bi dañ ci dolliwaale ne nañu xam ne lu dul yàlla rek neen la lu dul yàlla neen te yàlla moom ki nu booleel muy Sëriñ Tuubaa borom Daaru Muxti di suñu bunt ci moom jàngal nañu loo xam ne wan nañu loo xam ne ci tawhiid ak gëm-gëm ak pas-pas bu ñu ko sàmmee dañuy fekk si waaye duñ fekk kenn dañuy ñee waaye duñ ñee kenn muy tey muy ëllëg nag kon yàlla ko yàlla yërëm te jégal ko yàlla sàmm leen te aar leen la nga xam ne mooy couleur bi fi nekkoon ak la nga xam ne moom lañ jàppante woon ci kanam Sëriñ Dame Faty ci kanam Sëriñ Abdou Khoudoss loolee incha allah mooy wéy ba faw te itam yaakaar naa ne Sëriñ Bassirou Anta Niang ni ñu ko waxee Sëriñ Khalid keroog Sëriñ Khalid jottali ko te ca baro ko bokk yëpp teew wala lu ëpp ci bokk yi teew yaakaar naa ne dégg nañ ko te jàpp nañ ko te nag bari na loo xam ne ñu koy roy ci ñun kon nañ fexe ba jubbu wañ ñu xame woon moom bur ko woon mukk asalaamaaleykum wa rahmatulah